fekk dinañ yeble ci kilifa mu def ci waxtaan ci benn ponk ci biir loolu nga xam ne mooy Sëriñ Tuubaa ak jaamu yàlla jaare ko ci ñaan. kon tey noo ngi sant bokk yépp nag gis nañ ñu koy bàyyi xel baax li may fàttali rek mboolem koo xam ne yëg nga ni Saxum Touba mi ngi am gëj nga koo dégg bu yàgg ca jamono ya nga ko daan xool nga xamal ko sa mbokkum taalibe moo xam ni xamu ko woon wala nga séddoo ko ak moom mu xam ko ba mën cee jariñu. kon sàq mi mooy seetu murid yi vocation du folklore du yenn yi dafa am lu ci jàll ak lu ci dul jàll lépp lu war a mën a ubbi xelum taalibe bi lépp lu ko war a mën a fonk loo sëriñ bi lépp lu ko war a mën a loo fonk diineem lépp lu ko war a mën a doon loo nitu dëgg du ko war a bëgg lu wax loolu yooyu mooy vocation sàq mi ligne éditoriale am loolu la lépp luñ mën a jàqar bi génnewaat ko delloosee ba nga xam ne dañ doon fàttali dañu xamal maam ya dañ doon doxee ak Sëriñ Tuubaa mu mel ni yoonu murid tey jii la woon loolu mooy vocation bi. Sëriñ Tuubaa ñen la doon ñaanal ak ban wàccuwaay la jox ñaan loolu moom ndax dundam gépp da koo ñaan daanaka dundam gépp da koo ñaan musuma gis ku ñaane ni Sëriñ Tuubaa kenn musu koo gis. ñen la doon ñaanal kii ci jiitu mooy al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ñi mu doon ñaanal ñëpp yonent bee ci jiitu ku ci topp jullit ñi waaye fàttewul nag ñi ko yàlla jaarale ci zahir ci moom ci ñoom muy soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso ak Maam Mor Anta Sali Mbàkke ak mboolem koo xam ne mbokkam nga. naka la doon ñaane waaw ni mu ko doon defee ñaan ni mu ko doon defee lan la doon ñaan lan la doon ñaan li ñu ko may lu mu doon li ñu ci xamal ko su néew te mu bindal ko boppam waxuma rek da jabbutu di wax naan may déedéet li mu wax ni may nañ ko laa wax mu wax la ko boppam bindal ko boppam loolu lañ leen di wax waaye duñ toog fii rek naan leen yàlla may na ko lii may na ko lee déedéet li mu wax ni yàlla may na ko la wax te leeral ko te teg ko ci kaw sant yàlla tax mu leeral ko maanaam sant yàlla moo tax mu doon leeral te it loola lenn ci may yi ndax boroom xam-xam yi ak nit ñu baax ñëpp wax nañ ko ci ay bayit yu bari naa ci mës a dellu si ndax ñaan daa am ay condition kii nuy wax nag moom lépp la remplir condition yi ñaan yëpp la Sëriñ Tuubaa remplir bi mu daataan ñaan dafa remplir condition yëpp yàlla yi condition yi mu teg yëpp ngir may la yàlla Sëriñ Tuubaa da ko remplir ba noppi soo ko tàmbalee ñaan. kon dinaa indi nag ci ñaan tuuti loo xam ni ak leeral la muy ku ñuy wax Ibrahim na Adham dañ ko mës a wax ni ko lu tax ñuy nit ñi di ñaan yàlla te du leen may léeg-léeg mun leen araftumullaha falam tu addu xaqahu da ngeen a xam yàlla bu mu wér leen xam ngeen yàlla te joxu leen ko àqam kooku nag boo ko defee boo ko ñaanee du la may loolu dalul ko tëdd ki daa xam yàlla jox ko àqam wa qultum nuhibbu rasul wa taraktum sunnatahu ngeen wax ni dañu bëgg yonent bi ba kenn ku ne koo ci waxal muy bëgg a rey boppam dama bëgg yonent bi Madina ziyaara ji nangam sallallahu lu ne waaye da ngeen fee bàyyi sunnaam nag seen coow loolu li muy bari bari da ngeen bëgg yonent bi di bëgg a rey nit ñi nee nag am ñu koy wax ba noppi nag teg fi sunnaam ne jaaruñ ci sunnaam moo tax léeg-léeg ngay ñaan duñ la may mu ni ko ak ban Ibrahim Adham ni wa taarifuuna uyubakum maanaam ci gàttal rek ngir waxtu wi ngir xam seeni sikk kenn ku ne personnellement mu xam ni lii mooy sama sikk mu teg ci tànkam gas ba mu xóot teg ci tànkam di waxtaani sikki moroomam nee na loolu it day tax yàlla du nangu ñaan mayam foofu rek ci leeral kon sëriñ bi li ñuy jëkk indi tey mooy façon maanaam xeet melo yu Sëriñ Tuubaa di ñaane kenn du ko cee fekkul dinaa ci indi benn misaal boo demee ci Matlabul Fawzayni ni Sëriñ Tuubaa di tàmbalee ñaan maanaam buy ñaan ni mu koy tàmbalee ak yéeme buy ñaan ni mu koy tàmbalee tuuti rek laa ci indi rek mais bu ma ko fii laay fanaan kon bu ma bëggee indi lépp fii laay fanaan
waaye nag dina bu may jeexal waxtaan dinaa am lu ma leen wax. boo demee ci Matlabul Fawzayni muy làkkub Tuubaa xasida googu Sëñ Tuubaa ni mu baaxoo tàmbalee ñaan li mu jëkke day sant yàlla maanaam xasida yu bare li ci ëpp lépp balaa ñaan yàlla dara da koy jëkk sant ba noppi tagg ko kañ ko sant ko tagg ko kañ ko. ma joxe ci misaal bayit wi jëkk ci Matlabul Fawzayni def ni alhamdulillahi alkarimi dil minan ala ishtighali bi furudin wa sunan. loolu it ci bi may wax léegi fàtte naa ko mooy bi may lim ni Sëñ Tuubaa di ñaan ak li mu doon ñaan ak yooyu waaye it lu mu jëkk a ñaan li ko intéressé ci li mu doon ñaan li ciy priorité bayit wi leeral na ko ndax daf ne alhamdulillahi alkarimi dil minan ala ishtighali bi furudin wa sunan. maanaam maa ngi sant yàlla kon bi muy ubbi ñaan gi moom sant yàlla la jëkk a def ni yow mi borom xewal yi yow mu tedd mi yow yàlla mu tedd mi yow mi borom xewal yi maa ngi lay sant. li ma lay sant nag mooy dimbali gi ma dimbali ba awma benn préoccupation dara du sama yitte lu dul farata ak sunna. mu xaw a jege waxi Sëñ Saaliw ja lu dul lislaam awma ca defar awma ca yàq ndax farata ak sunna moom ci lislaam rek la nekk. Sëñ Tuubaa nag bi muy tàmbali ci xasida googu laa la wax Matlabul Fawzayni ngeen jàpp te déglu mu baax mu teg ci ni sakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa maaqani fee dani alhamdulillahi alkarimi fii mu ni sakartuhu lépp ci di dugg ci sant yàlla. maa ngi sant yàlla mi ma wommat ba indi ma foo xam ni li ma doon gàllankoor ci ma jaamu ko lépp yàlla indi na ma foo xam ni loola mënu fa am muy Touba. maanaam wommat gi ko yàlla jële ko Mbàkke Bawol jële ko Daaru Salaam indi ko Touba nee na mu wommat gi ma yàlla wommat ba indi ma biir Touba gii faggul ma ko jox ma ko nag te loolu dàqal na ma lépp lu ma doon gàllankoor ma di ci sant yàlla. xoolal day ñaan de xasida gi yëpp ay ñaan la waaye ay sant la ko tàmbalee ngeen déglu waxtaan bu baax ngeen baal ma. geneen xasida boo ci demee gu ñuy wax xijaabu daarayni fi taawudi mina naarayni sëñ baa ngi ko tënk benn ay alxuraan kullama awqadu naaran lil harbi atfaaha Allahu. loolu la ko tënkee maanaam bu ngeen déggee tënkee rek ñu bari ñi koy ñiru leer tënk mooy day jël benn ayab alxuraan kullama xam nga mooy moo jëkk a tam kullama awqadu loolu alxuraan kaa gi lay jël def ci benn bayit laam gi maanaam arfu ne bu def ci bayit ba aaya ba jeex loolu la ko tënkee. bu déggee ñoom Sëñ Tuubaa xasida sàngam aaya sàngam la ko tënkee aaya ba lay jël baat bu ne benn baat laa wax benn araf ñoon baal ma benn araf bu ne mu def ca woy ba aaya ba jeex loolu mooy da koo tënkee nangam. xasida gi nag mi ngi ko tënkee kullama awqadu naaran lil harbi atfaaha Allahu saa yuñ taalee sawar rek aw ay saa yuñ ko taalee rek yàlla xëpp ca mu fay ko loolu la tënkee xasida gi muy xasida gi muslu ci yàlla. nu mu ko tàmbalee xasida gi ak ñaan la waaye ma ngi ko tàmbalee kullul mahamidi liman yaasimuna musalliyan ala alladi yaumuna. xoolal loolu rek mi ngi ko tënki maanaam mboolem xeeti cant yépp mi ngi ñeel yàlla mi nga xam ni moo nuy musal waaye nag maa ngi ciy toftal ci loolu sant googu musalliyan ala alladi yaumuna maa ngi julli ci ki nga xam ni mooy sunu imaam. xool nga Sëñ Tuubaa ba tey ñaan day waaj a ñaan de waaye di egseegul ci la muy ñaan xaajagu caa jege sax far ma ngay tàmbali bëgg a jàkkaaru suñu borom. am na geneen xasida muy ñetteel gi ci cant la ko tàmbalee wa ufawwidu amri ilallah maa ngi bàyyi sama mbir mépp ci yàlla inna allaha basirun bil ibad yàlla gis na jaam ñëpp. loolu it ak xasida alxuraan la mu tënki ko ak xasida waaye nu mu ko tàmbalee wajaba hamdul xaalixi rahmaani ala ibadihi madal azmani alhamdulillahi albasiri bil ibad summa salaamaani ala babi rashad. nee na cant war na mbindeefam yi nga xam ni yàlla mi yërëm mbindeef yi àdduna moo leen bind moom leen ay ak cant war na leen seen àdduna sëpp maanaam waxtu wu ne dañoo war di sant madal asmaani saa su nekk dañoo war di sant ñoom mbindeef yi nga xam ni ki yërëm mbindeef yi de àdduna moo leen bind moom leen xéwal leen war nañ koy sant fu waxtu wu ne
mu teg ci nag ni alhamdulillahi albasiri ibaad kon nag maa ngi sant yàlla mi nga xam ne mi ngi gis jaamam ñi kenn ku ci nekk mi ngi lay surveiller di la xool waaye lu mu ci rek summa salaamaani ala babi rachad ki nga xam ne ku jub wala nga tege ci yoon mënoo ko amee fenn fu dul ci moom maa ngi julli ci moom summa salaamaani ala babi rachad mooy yonent bi. boo ñëwee ci geneen xasida ak sant yàlla day ñaan de ndax booba Mauritanie la nekkoon am ñu jaaxle woon lool ay naar ñëw ci moom di sàkk mu ñaanal leen ci yàlla ngir situation ba mu nekkoon xasida ga wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin la tudd ñëpp xam nañ ko waaye nu mu ko tàmbalee ci cant la ko tàmbalee te ñaanagul wajjahtu kulliya bi hamdin wa shukur ila waliyil mu'miniina wa shakur googu it gën xasida la bu wakkaan xaqan ñëpp xam nañ ko maa ngi jëmale sama lépp maa ngi ko jëmale ci sant yàlla mi nga xam ni mooy way gëm yëpp mooy seen yaakaar way gëm yëpp moo leen yilif moo leen moom sama cant sama lépp la wax maa ngi ko ci jëmale ci jaarale ci cant yàlla jëmale ko sama borom kon ba tey li ma bëgg wax rek mooy wakaana xaqan mi ngi ko tàmbalee ci ak cant te ñaan taxul mu jóg toxfatul mutadarrina fi tawassuli bi asmaa'il mufaddalina loolu it geneen xasida la maa ngi ci juróomi xasida goo xam ne genn gu ci nekk dégg ngeen ko bi mu koy tàmbalee ñaan yàlla ko tax a jóg te ak cant la ko tàmbalee googu nag dinañ ci xaw a yàgg tuuti ndax dafa am beneen poñ bu ñu ci war a leeral mooy lan mooy sëriñ bi waxoon naa leen ci tàmbali bi ne leen sëriñ Tuubaa gii nag moo leeral li ma doon wax lépp sax ndax fii xasida gi daf koo def waaye nee na mi ngi ko def di ci tawasul bu da ciy ñaan yàlla waaye ñaan gi da koy jaare ci ay gaay yoo xam ne yàllaa leen gënale yàlla leen gënal mu leen def ñu gën te gën nag yàgg na fi wala aaxiratu ak maanaam àjjana gën a jëm yowmal xiyaam moo ëpp ak gënale yàlla wax na ko ci alxuraan gënale gi yemul fii rek yàlla nee na yowmal xiyaam fa la gënale ngay ëppee aktaru tafdilan yowmal xiyaam yàlla war na wax na ko kon gën am na baax am na waaye gën am na ko ñëpp nangu du samay wax yàlla waaye xasida googu di Tuhfatul Mutadarrina moom itam nu mu ko tàmbalee alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana huda bada maa ngi sant yàlla mi nga xam ne maa ngi sant yàlla ba di julli ba faw di julli ci ki nga xamante ni bii ak njub ci moom la jaare ba ñëw ci nun maanaam jub ci yonent bi la jaare ba am ko alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana al huda bada sayidina muhammadin wal ali wa sahbihi dawi nawalil wali gis nga fii dafay sant yàlla day bëgg a ñaan de waaye dafay sant yàlla ba noppi teg ci lan lim ci teg mooy julli ci yonent bi ak ñaanal yonent bi ma ngay ñaanal yonent bi de ma ngay sant yàlla teg ci ñaanal yonent bi mu ni hada wa inni al yawma du tawassuli lahu bi asmaai dawi tafadduli fa qultu yaa qaribu yaa mujibu ala alladi salli ala alladi bihi tujibu foofu lan la wax dafa wax ni tey jii daal yow yàlla suñu borom tey jii man Xaadim Rasul tey jii maa ngi bëgg a jóg di la ñaan waaye ñaan gi nag dafa am ñoo xam ne ñoom laa bëgg nga rus ma ngir may nga rus ma leen nga rus ma ngir ñoom may ma li ma lay ñaan mooy ñan dawit tafadduli ñi nga xam ne ñooy borom ngëneel ñi nga def ñu am ñu gën maa ngi lay ñaan de waaye li ma lay ñaan mi ngi mel ni nga naan ko boo ma ko mënta may itam may ma ko ngir jëmmi ñii ni ñu koy faral di waxee léeg-léeg rusuma ngir ñii maanaam dafa day tawassul ci ñii muy bëgg a wax ñooñ ñan la di ngeen ko xam léegi foofu dañ fi indi benn poñ mooy Sëriñ Tuubaa ak tawassul maanaam tawassul mooy di wut dara jaare ko ci kenn jaare ko am foo ko jaare ngay wut dara am foo ko jaare demoo directement ca ka nga koy wute waaye da nga ko jaare ci nit ngir kooka jox la ko léegi nag ngay wut dara ci yàlla jaar di tawassul ci jëmm joo xam ne yàlla da ko def mu gën ngay tawassul ci moom ngir yàlla may la mu bëgg
mu ni fa qultu yaa qaribu yaa mujibu solli ala alladi bihi tujibu. waaye nag bala maa ñëw ci ñoom ñu may tawassul ci ñoom te nga def leen ñu gën maa ngi lay ñaan nga julli ci ki nga xamante ni bii koy may dara rek ci turam nga koy maye. maanaam ku la woo wala mu ñaan la bala nga koo may ci darajey kooku ak maqaamam kooku nga koy maye. solli ala alladi bihi tujibu ci ki nga xam ne ku la woo ci moom kooku rek ci nga koy wuyoo kooku mooy kat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. xam nga ko tawassul leer na foofu léegi ci ko di jullit nag te bëgg lu baax leer na la ni loo mën di ñaan yàlla bu la ko yàlla mayee yonent bi tax may la ko ci yonent bi rek la yàlla ci yonent bi lay wuyoo ak ñaan lu dul loolu du ci wuyu ñaan loolu mooy li am. waqbal bihi nazmiya hada ya karim wahab liman bihi yunaji mayru loolu ba tofatu laa nekk de mu ni ko maa ngi lay ñaan sama xasida gii yow aji tedd ji nga agréé ko nga nangu ko li ma la ci ñaan lépp maanaam accepté ko agréé ko nangu ko wahab liman bihi yunaji mayru waaye bu ma ko defal man rek mbooleem koo xam ne jaare na ci xasida gii di la woo yow yàlla ak di la ñaan maa ngi lay ñaan nga may ko lam lay ñaan ku jaare ci xasida gi rek di la ñaan may ko lam lay ñaan maa ngi la ko ñaan yàlla ñaan ci kaw ñaan ma ngay ñaanal ka ñaanagul ngir bu ñaanee mu am li muy ñaan ma ngay ñaan yàlla ka ñaanagul mi ngi koy ñaanal bu ñaanee jaare ci lii mu am lu mu bëgg ci Sëriñ Tuubaa. kon léegi fii xasida gi dama ko bëgg a jàng ngeen dégg ko ndax dafa am poñ boo xam ne dañ koy indi ci waxtaan wi mu bokk ci mooy Sëriñ Tuubaa ci ñan la doon tawassul. xam nga nee na dawit tafaduli ñi am ngëneel ñooñu war ngeen a xam ñan lañ ñi Sëriñ Tuubaa di ñaan ngir yàlla may ko te bañ koo dellee loxo mu di ko jaare ci ñoom ñooñu ñan lañ